فتاه وهاب يا رزاق يا ملكي لفتح وهب لي وارزقني بكن لنا دقياض العاجلا بالبشر مع مدد حتى أقيم لدين الله أركانا يسر رجوعي لتوبى واحمني وقني أذى الورى ولد طيب لي سما إسكانا لك السماء والأراضي والهواء بلا مشارك ليرد من شركه بانا أجب وصل بتسليم على سندي محمد وتهب لي فائقا بانا أجب وصل بتسليم على سندي محمد وتهب لي فائقا بانا ci war a ne Cheikh Abdourahmane moomu kon ibnu Cheikh Abdou Khoudous ku am solo la sunu jaxasoo moo ma joxoon weddu saasiliye moo ma joxoon weddu Moussa Bangat moo ma ko joxoon ne si Abdou Khoudous baayam maam Thierno Sëñ Tuubaa ko am solo la koo xam ne damay wax ne mooy mujjaddidu daara yi nga xam ne dafa raafoon te Sëñ Tuubaa sampoon ko moo ko yeesal loolu nag doy na teraanga ndax daara yi mooy daara yi sëñ maam Thierno maamam joojeek daara yi sëñ bi xaabaan ak daara yi sëñ Abdourahmane Lo daara yi sang soose rek sëñ Bakki Bousso ñoom ak Ndaro si Njaay ñoom daara yooyu sëñ Abdourahmane day mel ne moo leen wutu woon ci liggéey ba muy ko am solo lool koo xam ne abid la dëgg abid jàng diine ba noppi nargan ca bakkanam dox ca du àdduna dox it mu am fulla yi nekk ca loola loolu may na ko ca caaro yi gëm yàlla ba yàlla jaral ko léppam xam naa ab abid la tasawuf it mi ngi ko doon dund kam talay kattanam xam naa waaye nag day mel ne fiq ji mu la gënoon na jooyal gënoon ko notal ci dundam moom daal kaana wariyaan ku sàmm la woon ci lañ ci xam noonu ku sàmm la woon al wariyaan nag ku sàmm mooy koo xam ne day balu loo xam ne sax day araamut waaye ragal mu joo ko ci luñ sib kooka mooy ku sàmm Cheikh Abdourahmane de moom ku sàmm la woon soo ne ko jàkk sa xel du dem ci ko Cheikh Abdoul Khadir sa xel dem ci sëñ Bamba kooku kon moom la ci neex nag mooy doxinam woowu nag takkalufu ko sama baay danaan takkaluf yàlla niw ca waaw sunu bàjjen boobu bàjjen Faama Jóob nga xam ne ndey lay doon ci Cheikh Abdourahmane wax na ne ba mu nekk ci këram googu foofee kër Baay Njëga Jóob googu mu taxawoo rek noonu la meloon ca raw kon yàlla ko bindi noonu rek mu doon am si sëñ Abdul Xaadir adasallahu sirrahuma sëñ Abdourahmane nag xam naa tasawuf ji mi ngi ko doon dund moo tax sax dana am sax ñu wax ne sax am na koy wax ne sax mas na ko gis diwaan maarifin bi laa xam naa nag léeg-léeg nga gis kuy teewee diwaan ba noppi te du ko xam waaye mel ne moom bokkoon na ci ña fa daal teewee kon moom mi ngi dund kon tasawuf loolu mooy loolu ñu tuddee al-irfaan doonte ne nag fekk bi nag la gën a jooyal moom bi daal mel ne bàyyam bu tëdd ba si Abdou Khoudous mel ne maam Thierno aljamu bayna al-haqiqati wa sharia doonte ne nag loolu yombut Cheikh Abdourahmane moom nag kon ñu ngi koy jaare ñëpp kon di ko jooy xol waaye di sant yàlla ci ne dund na
ba wàcc nag baat la bu foor a foor. sama bàyyi dafa am ku ñu wax sëñ Moussa Jaxate ba ma dem fa nag 92 la woon bay dem mu ne ma daa la boole ci sa sama werd waaye su ma fi bàyyi ko nag may ñaal kon ma ngi fàttali ko sëñ Moussa Jaxate tudd yàlla ko suñu bopp jotale sama bàyyi bi ñëwee nettali ko mu daal di rek ne ma waaye ndaw ci wàcc keroog laa xam dëgg-dëgg wàcc bar bi lu muy peese kon mu wàcc na ndax day mel ne suñu borom coono yi si Abdourahmane doon jànkoonteel da ko bëgg a noppal rek ne ko kaay nag ci nga ñëw ci xadara yu tëdd yi noppalu féex ndax ginnaaw yow nit ñi toppatoo wuñ la ku ne xam ne toppatoo wuñ ko moom lekk gaag naan gaag taxawaay lépp dañoo des na loolu des na nit ñi moom dañ laa sopp rek ba force jàppale malaaka te fekk ne nit nga Cheikh Amadou Mourtada daan ko wax nit ñi dañuy dem sax ba jàpp ne doo lekk doo naan te loolu lépp dara wéru ca da ngay lekk da ngay naan waaye nag boo amoon donga boo xam ne da lay mën a saytul loola wala moo xam góor la moo xam jigéen saytul la ngay lekk la ngay naan mooy tax jëmb ji man fee ne ruu moom mutlaqatun wala mutlaq la nga xamante ne moom daa booy matière téye ko waaye nag ruu mi ngi dunde ci matière ci lay dunde ci lay taka yuufe mën a jëflante ak waa adduna si Abdourahmane buñ saytu woon jëmm jëm mën naa am dana fi nekkaat ak noonu ba ci ca kanam waaye bañ ko sàggane nag suñu boom noppal ko loolu kon bind la ci ne ko kon noonu war nañoo fonkaat suñu yaakaar yi ku mel ne Cheikh Mouhamadul Mountakha waris na ko toppatoo ko saytu dund ga ginnaaw dañoo am ci moom yaakaar saytu dund ga la muy lekk la muy naan li koy wër lépp ñu saytu ko ba yaram wi mën a wér mën a féex ci roog yi mën a tong ca yaram wa loolu ko ci ko nit ñu ngi koy fàttali Cheikh Abdourahmane nag luñ ci mën a jàngate ku mel ne man lam ci mën a jàngate mooy kooku de moom diine ngoog diine ak murit mooy diine dong mooy lislaam kese ak murit mooy Sëñ Abdou Xaadir kese ak murit mooy Sëñ Abdourahmane kese ak murit mooy doomi sëñ Bamba yàlla lañ nekkoon rek ak murit mooy la ahlu tarbiya suñ tuwaaye nekkoon kese mooy jaamu yàlla dong nag bañ ko bokkale ak dara mooy sàmm kéemtulaay kàttan waaw kenn ku nekk xam nga sa dayoo ci sàmm nga sàmm ca yaakaar sëñ bi yaakaar goo xam ne mooy bañ ko rusloo ëllëg bañ ko rusloo fii nu ne rusloo ko mooy nga ñu lay tudd di ko tudd nga nekk ci lu joonu loolu moo yëfee nag suñ taw mën ne su ko rusloo waaye sa bopp yow ngay rusloo ca kanam góor yàlla ya am na sax noo xam ne sax koo doxee sax su bis pencee doo xam dafa sëñ ba nekk kon Sëñ Abdourahmane kon mën nañ cee jàngee loolu jàngee ci ak way Sëñ Abdourahmane jamono ba mu toogee di jàngale tey ab diir la te at yii kat bëriwul moom ay at yu bari toog na ko di jàngale way maanaam ay nattangoom di wuti ab dërëm di wër adduna bi moom mu toog rek maa ngi dégg benn mbokk moo xam ne daa demoon xaw ma Gabon nga wax xaw ma ci ban ci réew yi di laaj addiya ba muy dem gaa yi ndajale xaalis bu bari ne ko xam nga si Abdourahmane mu ne waaw ñu ko ba demee joxal ñu ko sëñ boobu moom daal di jaaxle lool daal ne man de li ma wër lépp la ma fa am tolluwut ak liñ may jóbbante ci si Abdourahmane daal di waaru daal ne daal moom kon daa fas yéene toog loolu kon lu am solo la nga ne kon ku toog ca tool ba suñu borom bu añ jotee suñu borom moo la koy andil loolu kon si Abdourahmane kon mas na ko roy ci loolu toog nag ne ci liggéey ba nii rek
boo xoolee foofee ñu ko denc tey mooy kaana mamshaahu ilal masjidi fa mu doon dox di dem ci jàkka ja foofa lañ ko rob kon loolu kon day niroog suñ Mansour si borom daara ji fa mu doon jàngalee alxuraan xam-xam foofa la digli woon ne nañ ko fa rob muy kon seedeem ndax salaam ne woon na képp ku ngeen gis mu dem ci jàkka ji na ngeen ko seedal ne ko aji gëm la kon sëñ Abdourahmane kon moom mu'min dëgg la ba sax kon foofee mu doon dox di dem ci jàkka ja tey jii foofu fa la tëdd kon jàkka ja kon moo doon ak dundam ba mu delloo ci yàlla it mooy barabu noppalu kaayam kon de xam naa kon sëñ Abdourahmane may si na cee jàngate waat leneen mooy sell mooy nga fexe ba sa yaram wii du dundee lu léwut su ko defee rek bakkan bi daal di set wicc bu seetee nag ruuga set bu seetee li ñu tuddee siru set su boobaa xam-xam yi su borom yeeg lépp mën a dal di fenkat ci xol ba su boobaa dangay amuk dal wóoru yàlla si Abdourahmane ku wóoru yàlla ku ko wóoru la ku ko doyloo la ku sopp sëñ Bamba la ku ko wóoru la ku ko doyloo la waaw di nga bandam boobu naan sëñ bi de ku la sopp laa noonu mu wax noonu daal ne ko yàlla xam na ko ma ne waaw loolu de mooy sëñ bi de ni ma la wóoloo ni ma la soppe yàlla moo la koy jottali yàlla moo la koy jottali ne la kat Abdourahmane de ku la soppe la ku la wóolu la ku la bëgg la foofu tawhid dëgg la waxu rek ne naka sëñ Tuubaa xam nga ne nangam déedéet yàlla xam na ne sopp naa la xam-xam cofeel googu ma la sopp yàlla moo la koy digtal bu la ko digtalee nga ngay dégg ko kon yàlla na ko digtal sëñ Bamba ne ko sa soppe ba kat tey ñibbisi na àjjana xam naa ko ci kon it bokk na ci lañ ca mën a royee ci sëñ Abdourahmane mooy daara ya ñu xam ne sëñ Bamba kat moom daara yi muy ab toolam alxuraan xam-xam moo di toolam ñu fexe waat ca delluwaat ku mel ne man de loolu dana ma dimbali daana wax ne ñett ñi da ñeent laa doon wéttalikoo booba mu ngi wax jamono si Sinjéer Muxtaar la ma ne Sinjéer Muxtaar maam Ansu Ñang ak sëñ Abdourahmane waaw ñett la woon loola dara wax daal ñett day bëriwut boo seetloo ñett ñaar ña dem nañ kenn ci des maamatu ñang dong nga ci des sëñ Abibu Mbàkke iman dara wax naan su ma yëgee ne si servi woo ngi ci dëkk bi rek doy na ma dama koy wétalikoo waaye mooy man sëñ Abdourahmane nga woon dara moti ma ne Touba wala Pataar yëgguma yëg ne mi ngi fi rek ci kaw suuf dama daa wétali bu yónnee ci man nag ma gën a bég mayit su ma gisee ku fa jëm noonu fan yii rek suñ xalilum suñu naar ko so ba mu nelawee maa ngi gis Abdou Khoudous doomam ja ñu dégg moom di ko wax naa ko na nga wax si Abdourahmane ne ko yóbbante yëpp agsi na waaw di ko yóbbante ak ñaan ndegate te booba kon ma nga ca yoon wax Sëñ Abdourahmane daal ci yaakaar naa kon am na ku fi ñëw ab dongam démb bu fi ñëw ma de ko dénk ne ko Sëñ Abdourahmane day su ko ànd ak moom ba gisatoo ko na ngay def rek moom mooy ngooy calam nekkoon sëñ Mor Bay si dafa am waaju dikk ci moom ne ko ma de sëñ Cagane Fan moom moo doon sama sëriñ mu ne ko googu gaal di déqi na loo ci defutoon perte nga waaw léegi nag Sëñ Abdourahmane moom léegi moom dem na waaye ma ne waa ji moom de ab jumla boo xamante ne joxañ nañu yàlla joxañ nañu jaamu yàlla joxañ nañu wéetal yàlla kon nañ ci ne ba su bis pencee bu ñu dajeeg moom ne ko yow de bawoon nga nu àdduna waaye bay nañ ca tool ba sax loo xam ne moo ëpp lañ ca bayoon loolu lu ma nekk la bu dee sun boobu toppale yàlla ñu ko toppale nga xam ne kon
taalibe ak soppe yëpp ñu ngi leen koy jaale di leen wax ne kat Sëñ Abdourahmane ndonoom la nag mooy loolu mooy jaamu yàlla. xam naa nag maa ngi ci yónnee ab bataaxel ci soppeem yi ñi leen soppe yi Sëñ Abdourahmane yëpp de buñ mënee dajaloo ci gën buum daaraam yee ñu yoral ko ndax mu wéy daaraam yi rek moo ko fi bawoon daara ya wéy xasida yi mu doon bind ñu gën koo tasaareel mool ko ndax yool ba man ko faa fekk doomam yàgg sëtam yéen ñu saytu leen suturaal leen aar leen ba nga xam ne kenn du dégg ci ñoom luñ déggututoon ci seen baay ba di leen wër di leen bàyyiloo xel la kiñ doon kum doon kiñ wootu kum doon loola ko kon lu am solo la soppee ko man soppe yi kon fu ñu mën di ne nañ daal di likkitoo ci genn buum taxawoo si Abdourahmane ji nga xamante ne liggéeyam ba bañ a naax saay loolu nag lu am solo la liggéey bu boo fi gis taarix man taarix ci réew mi wala taarixu murid bi moom man xam naa ci dara waaye dara yu bari fay na naal yu bari naax na saay ndax doona yaa ko matiwut doona yee nag ñoom jublu ci ma ca doom yi rek ak sët yi ma ngi ci jublu soppe ya ñooy wane ne dañoo gëm kooka ñoom képp ñoo war a taxaw loola allazina amanu foo ko fekk wa amilu saalihaati lay doon ku gëm dara da nga koy jëfe wu gën kon nag soppe maa ngi leen di woo bu baax a baax ci ngeen taxawaat si Sëñ Abdourahmane tey ji kat la soxla woo kooka taxaw ci liggéey bi. gën a kon sëñ bi sëñ Jili moom si Abdou Khoudous ak sëñ Modou Kara seen xalifa ñu ngi leen koy seere bu baax a baax waaw xam naa liñ doon wax lépp ci ndénkaane yeeg fàttaliwaat doon sëñ Abdourahmane yi sëñ Jili moom kon laa koy teg ci loxoom waaw noonu ñuy fexee rek ba magam ju baax jooju ba naalam ya du nax saay buñ ko defee kat sëñ Jili kat loolu bu amee da nga indi xàll wu yees lool ci yoon wi ku ñëw ku nekk saytul ka fa jiitu woon ndoonam bu ñu xoolee taarixu yoon wi lu ci ëpp ku fi jógee rek sa mbir yampa loola nag ndoona yaa kon sa Jili li kon mi kon suñ Modou Kara it kon mi ngoog seen rakk ja seen mag ja kooka def na la mën ca tool ba kon nag yéene ko la sëñ Thierno Fall waxoon ne xalifa si munaar ba ku fi dese ko kon nag yéene fi dese leen ko